أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant di leen siyaar fu ci waaye mën a nekk fu ab jullit nekk ci àddina ñu ngi leen nuyu di leen siyaar te di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu képp koo xam yaa ngi ñuy seetaan ci Saxum Touba ak foo ñu mën di bàyyee xel di la ndokkeel di la jaajëfal di rafetlu seen teewlu bu baax a baax di jaajëfal mboolem ñi nga xam ñoo koy bàyyi xel di nuyu tey siyaar bu baax Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimu Xaadim moom mi nga xam ne moo taxawal liggéey bii ngir sàkku ngërëm borom Tuubaa yàlla na ko borom bi jàppandalal ak mboolem ñi mu ko àndal ak képp kuy liggéeyal Serigne Touba ak foo ko mën a liggéeyale barke alquraanu karim noonu la ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassir mu yàgg fi loolu te wér ñaanal Serigne Mamadou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal yàlla na borom bi yokk ay leram te dolli ko yërmande ak jéggal barke Cheikh Mouhamadoul Fadal ki ko fóotu muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké yàlla na ko borom bi yàggal lool te wér ko barke alquraan ñu dikkaat ak yéen ci émission bii nag di toolum ndaw ñi toolum ndaw ñi nag moom li muy indi chaque jour mooy li nga xam ne dana dëppoo ak jamono te it nit ñi buñ ko waxee ba àggal nit ñi mën cee amee luñ ci jële ci njariñ ci xam-xam njariñu àdduna wala njariñu àllaaxira te njariñ sax dëgg balaa muy doon njariñu àdduna day mën a jariñ ci àdduna ba noppi tey nag ñu fas yéene dikkaat ci benn taxaw seetlu boo xam dañ koo def ci ñi nga xam ne ñooy suñu njiiti àdduna yi li ñuy gunge nag ci waxtaan boobu mooy téereb Serigne Touba bii tudd Tasawudu Subaan ak Maxaalixu Niiraan ñaari téere yooyu ñoo ñu gunge ci li ñu war a wax tey insha allahu rabbi ñi nga xam ne ñooy suñu njiitu àdduna di ministre ak député yi ak ñi nga xam ne ñoo yor ndombo tànk ci àdduna bi ñu ëpp si ñoom dañoo def benn taxaw seetlu ci bu ay woote diine amee ci suñu dëkk yi Touba Tiwaawoon fu mu mën a doon rek ci dëkk yi nga xam dañuy woote léegi ndaje diine ndaw ya nga xam ne ñoom lañ fa yebal te ñu bàyyi ko ci ki nga xam ne moo jiite mooy seen kilifa ci àdduna ñoom ñëpp suñu àggee léeg-léeg dañuy bëgg lu neex kilifa ga ñu fekki wala léeg-léeg ñu bëgg lu neex taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci ron kilifa googu ba tax léeg-léeg mu leen di yóbbee ñuy jàng ay aaya ci alquraanu karim wala ñuy jàng ay hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñuy jàng mbindum Serigne Touba wala mbindum kër diina ga ñu dem ñu koy jàng léeg-léeg te buñ koy jàng yàqee day bari lool njuum tey it day bari te it dañ dut ñimete la ñuy wax ñu seetlu it kon gannaaw kiy def loolu boo dee xool dëgg-dëgg wax ko ngir jàngale waaye day wax ngir ki mu toogal am beneen wàccuwaay bu mu ko jox ngir li mu wax kuy jàng alquran wala nga jàng xasida wala ngay wax hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam war nañ laa jox wàccuwaay bu wukkut ak ki nga xam ne waxu ko wala jàngu ko loolu lu wér la waaye mbir yi itam saa yoo koy def dañoo war a xool cosaan li dëgg-dëgg ndax dañoo seetlu ni saa bu mbir amee lu mel ni xew-xew politique jublu si wala dara dañuy gis ni ñi nga xam ne ñooy xëccoo ndomb tànk yi dañuy daw wutali kilifa diine yi te bu ñu àggee duñ yem rek ca la nga xam ne moo leen tax a jóg waaye ngir taalibe yu sopp leen faaw ñu jàng mbindum mag mu baax moomee ca dëkk ba ñu dem ñu ëpp si ñoom ñu ngi koy def loolu nag boo ko dee xool day mel ni ak woor day làqu ci ginnaaw mooy li sëñ Musaa Ka di wax naan lam doon wax ay jamono naan naa fekk yaa ngi dox di raam ngir jamono bu ñu ñëwee Touba nuroog waa Touba bu ñu delloo ca réew yee dellu de ay kooba alquran leeral ñu ko wa ida laqu alladina amanu qaalu amana wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakumu inna nahnu mustahziun nga xam ni kon dañuy wax suñu dikkee ci jullit ñi wax leen ni gëm nañ maanaam doon nañu ay jullit comme yéen waaye bu ñu demaatee ci seen njiit yi nga xam ñoo leen jiite ci mbirum àdduna mooy ila shayatinihim ñu wax la ñun day ci yéen lañ bokk wala ñun bokk dañuy saboote rek waaye la ñuy def gëmuñ ci dara inna maakumu innama nahnu mustahziun kon kenn ku nekk war naa xam lu mel ne war na cee yeewu ci ni nit ki nga xam day wax dara ngir bëgg laa nax
ak nit ki nga xam day wax dara ngir mu doon lu mu gëm ci xolam. nit nag mënut a dugg ci xol doomu aadama ba xam la fa nekk dëgg-dëgg waaye dañoo seetlu ni saaw mbir yooyu jubsee ba ñu dikkee ba am la ñuy wut ba dellu lañ doon wax ak la ñuy jëf moo lay jox tegtal bi lay wan ni kii lim doon wax kon daa am na bëggoon moo tax mu ko doon wax waaye nekkutoon lu mu saxal ci xolam. te gis nañ ci ay nit yu bare waaye lañ ci tax a jug dëgg rek mooy sax ki nga xam ne mooy wax dëgg yàlla dem bay wax ci diine te bañ gàcce Sëriñ Tuubaa waxoon nañu ko ca tasawudu subaan mu ni yaa masara subbaani in xiftum xajal fa xaddimoo taalluman ala amal fa qaddimul aqaida sunniya mujarradatin an fira wa mirya. nee na yéen waxambaane bu ngeen ragal a gàcce maanaam li dal kenn ci ñi nga xam ñooy suñu kilifa diine ci maanaam xew diine bii passé di wax ci alquran fa bima rahmatin min allaahi linta lahum mënu koo àggale ngir ay njuumte dem ba fa mujjee daa mooy illaa la wax illaa axiri aaya noonu la ko waxee nga xam ni dafa mujj ni dañ doon jéem a nafar rek li nga xam ni moom nga lañ jàngoon ci daara ja koy nafar nag di tari moom du bañ yaakaar naa bu gaggee koo xam ne xam na la mu gag mu gàggante ko loolu moom dara nekku ci du critique du saboté waaye leeral la ngir toor ndaw ñi la mu ne bu ngeen ragalee loolu dal leen ci biir mbooloo gàcce Sëriñ Tuubaa na ngeen jiital xam doog ci teg jëf balaa ngay def da ngay xam ba noppi. xam-xam bi nag ci sunna ci pas-pas lay tegu pas-pasu sunna bi nga xam ne ñu bare ba dañ koo rafalewu ngir réere guñ ko réere gannaaw bi nga xam loolu bu noppi nag nga teg ca fiq ak tasawuf wa baada al fiqhu wa baada zeyni ilmu tasawufi mudira sayn fiq moo lay jàngal ni nga war a jëflante ak doomu aadama yi ak li ngay jaamu yàlla ci kaw ni nga koy taar la ba mu rafet. tasawuf nag mooy li nga xam ne mooy dindu bon yi nekk sa biir xol gannaaw boo ci noppee nag nga doog a jublu ci alaat maanaam jumtukaay yi nga xam ni moo lay mën a permettre ba nga mën a gëstu tiimtiri boo jëm nga mën a xam lañ ca wax mu ni lan ka naxwi wal arudi wal bayaani wa luqtil arabi wal maani mu teg ci ni fa saari'u turran ila taallumi wa jaahidu nufuusa bi tafahumi kon na ngeen gaaw yéen ñépp ndaw ñi waxambaane yi bu ngeen bañee gàcce dal leen ci seen biir nawle di wax di gàgg ak di runge ak di yàq-yàq yoo xam ne lii day leer nit ki ni lii maanaam ñàkk jàng mukk yi bi nee na bu ngeen bañee mu dal leen gaaw leen jëm ci xam-xam te ngeen jaayanteeg seen bakkan te it ngeen di jéem a am ak dégg-dégg ci li ngeen di jàng wala tuwaqiru taalluma ila kibrikum fa daaka yaxramu al ula nee na day képp koo xam da ngaa yeexe wala bu leen yeexee jëm ci xamlu ndax képp koo xam yeexe nga sàkku xam-xam ci sag ndaw ba jëm ci sag mag yeexe gi nga ko yeexe dina la xañ ak kawe dina la xañ daraja ju rëy rëy ndax daraja ji suñ borom jox borom xam-xam joxu ko ki nga xam ne ab jaahil la hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun ndax boog da ngeen a jàpp ne wala da ngeen a njortu ni ñi am xam-xam ak ñi xamul dañuy yem mënuñoo yem kii dox ci ak leer ak kii nga xam day làmb fi dox ñu naan mënuñoo yem te nag ni ngeen gaaw jëm ci xamlu ndax fal mawtu aqrabu wa adha wa amar wa baxtatan yaati wa ma anhu mafar deekat moo gën a jege lool tey luy metti moo gën a metti tey saa buy ñëw ci doomu aadama ci mbette la koy fekk te amoo fenn foo mën a dugg ngir daw ko kon nag képp koo xam ne yaa ngi bëgg a wax ci mbooloo wala ngay wax ci diine la ngay wax daal da nga ko war a teg fële war koo xam wala ngay jàng alquran bu fekkee dafa am ñoo xam ñoo nekk seen ay conseil nga xam ne ñoo leen di bindal ay discours bu ngeen di dem ci kilifa diine yi te ñu nekk ay borom xam-xam suñu leen koy bindal langue wi nga xam ne moom ngay jël ngeen favoriser ko te mooy français mooy langue tubaab bi nañ leen ko ci bindal bu fekkee ñoom dégg nañ ko wala ñu wax leen ko ci ay wolof yu leer nañ bu ngeen ak ngeen wax ko ci wolof wala gannaaw xam nga ne tey yow lañu war a yabal ci bërëb sàngam xew-xew diina sàngam maanaam la nga fa wax comme da ngaa bëgg a yóbbaale ay bayit wala ay alquran wala ay ahadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la nga war a yóbbaale ci loolu na nga ko jël nga waajal ko nga jàng yax ba mu mokk ñu jàngal la firi ba mu leer naññi loolu am njàng la te jàng du wees amul kenn koo xam ne xam lu dina wees sa jamono gannaaw yonente bi nga xam ne mooy doon bu fees del te képp ku am xam-xam ci xam-xam bi nga ko jëlee
te daan na ñaan suñu borom mu musal ko ci mu fekkee benn bis boo xamante ni amul dolligu dara ci xam-xam kon keneen néew kon waxaaluñ keneen muy nag képp koo xam na kon léegi jaarewoo ko foofu li nga bëgg ci sa jamono ngir nga am ko du yomb de fa xalla ay yanaala fihil matlaba is faatahu taysiru waxtu si ba dana jafe lool ci ngir li ngay mébét nga am ko ndax leen ba nga tollee seen ndaw ga da nga kaa sa xam-xam bi nga waroon sàkku diine jëmal ko diine ak li la jariñ ci àdduna da nga kaa jëmaloon ci leneen mu ne kon na ngeen yeewu ci ni diine yàlla jii daal suñu daf koo xaaj ay xaaj wantabihu fi anna diina allaahi aqsaamuhu jiman bil istibaahi awaluha al imaanu wal islaamu baaduhuma al ihsaanu laa tanaamu kon nag suñu borom xaaj na diine ji ci ñetti xaaj muy iman islaam ak ihsaan mu leeral la lool benn bu ci nekk ban taxawaay la am ci islaam fa awalun yasixu bi tawxidi wa saani bi tafaquhi alxamidi ba ci njëkk mooy nga wéral sa tawxid ci ni yàlla kenn rek la bañ ko bokkaale ak dara ñaareel ba mooy maanaam nga ginnaaw bi nga wér la tawxid nag ñaareel ba mooy maanaam lislaam iman moo njëkk gannaaw bi nga seedee ni yàlla kenn la gëm ko bokkal ak kenn ngir sa lislaam mat na kon léegi da nga ciy boole muhammad rasulullah seede ne muhammad ndawul yàlla waaye itam ab jaamam la kon ñetteel ba mooy maanaam tasawuf maanaam te mooy ihsaan mooy rafetal mooy sellal gi ngay sellal sa xol ba mën àgg suñu borom mu ne ka annama tawxiidu fii dal xaali ruuxun li diinillahi da jalaali tawxiid daal boo ko doon misaal ci jëmmi doomu aadama bi mi ngi mel ni lan ruux la ci diine ji munta ñàkk nit ki buy dund ruux gi nekk ci moom moo tax muy dund waaye saa bu ruux gi génnee ci moom kon kenn du ko woowee nit néew lañ ko woowee léegi kooku dootu doxat dootu waxati benn cëram dootu yëngutooti yaram wa nag kon ci diine yàlla ji mu ne wa jismuhul islaam wal ihsaanu libaasuhu alladi bihi yasdaanu kon la nga xam ne mooy yaram bi mooy lislaam kon yaram ti mënut a ñàkk doomu aadama koo xam ne amoo aw yaram kon mooy ko amagut waaye li nga xam ne mooy taaral nag nga xam ne boo ko indee mu taar rafet bañ mën koo xool ne ko yor li nga sa rafet na mooy lan mooy ihsaan te mooy tasawuf mooy di rafetal jàmm bi kon nag doomu aadama lépp lu muy def diine joon dafa tënku ci ay xaaju leer nañ kon loolu leer na gannaaw nasaraan bi ñuy jàng rek dañ la koy jàngal ABC ba mu àgg Z ba jeex tàkk ba nga xam ko comprendre lan la bëgg a wax ba buñ composé ay chiffres tegal la ne wala ay mots nga mën a boole xam lan lay wax te da def benn faay bu ñuy làkk nasaraan dañ koy làkk bu neex duñ taxaw duñu raf duñu sikk sàkk parce que dañ koo jàng ba maîtriser ko moo tax juum nag mënul ñàkk doomu aadama waaye ki gën ci juum ki gën ci ñiy juum yonent bi nee na mooy kiy juum ba na nga ko daal tub dañuy wax ni sax même boo demee ci école yi bu composition amee bac wala BFEM wala lu mu mën a doon yenn élèves danañ leen téye ci yenn point yoo xam ne dañ koo manqué mooy juum yuñ juum wala yàqu yu yàq wala luñ leen laaj ci dat sàngam yu mel ni ki yooyu xamuñu ko ba tax ñu téye leen kon loolu du caagi dañ leen a xeex wala dañ leen a critiquer waaye dañ leen a gàgganti ngir bu ñu dellusiwaatee ñu mën a taxaw fu leer waajal discours bu baax a baax gannaaw koo xam ne booy wax àdduna sépp wala ñi ëpp ci réew mi dañ lay diglu te ñenn ci ndaw ñi jànguñu mën nañ jàpp ne loolu mooy li fekk demewul noonu kon nag waxambaane beeg borom bi jaww beeg jigéen geeg góor gi ñëpp bokk yam amu ci kenn koo xam sax xam-xam wees na la taw man nahaakum an taallumi la Sëriñ Tuubaa ca ma xaalixu niiraan fa naxyuhu ila dalal yantami id kullu man fi zamana mu ne manaa min at-taallum fa innahu daa li bidaatin sania nee na képp koo xam ne daal tere nga sàkku xam-xam ci jamono woo nga nit ñi jëmaleen ci réer gu leer naññ képp koo xam ne tere nga sàkku xam-xam ci jamono moo xam mag nga ko tere wala gone nga ko tere woote nga jëme ci bidaaw bu ñaaw bu bon ndax kat xam-xam ak maanaam ak jëfe ñaar yooyu ñu ànd saa bu nit ki xamul li muy def rek mën naa jëf loo xam ni daan nu mu ko defee wala wax loo xam dañ naan lii nan la ko waxee moo tax mu ne fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani kon ñaar yow mënuñoo ñàkk te mooy xam-xam ak jëfe ni digle ak tere taqaloo nga xam ne ku la tere nga toog digal ne la nga taxaw
ku la tere nga taxaw digal na la nga toog ku la wax bul naan nee na la nee na la maanaam ku la wax bul naan nee na la nee na ku la wax bul naan nee na la naanal xaw ma nu ko olof waxee ci loolu wala ku la wax naan la nee na la bul naan maanaam digle ak tere ni ñu taqaloowee noonu la xam-xam ak jëfe taqaloowee ñoom ñaar benn mun ci dem bàyyi morom ba ndax id kullu aamilin bila ilmin yura fa saxyuhu misla habain nutira wa man xawa ilman wa laysa yamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmalu nee na képp koo xam ne yaa ngi jëf ci lu xam-xam sa jëf ji pënd la rek bu ñu wisaare ak jëf ji lu mu rëy rëy waaye képp koo xam am nga xam-xam da jëfoo tamit yaa ngi mel ni mbaam moo xam ne rek dangaa yenoo ay téere di dem waaye nag kon booy sàkk xam-xam na nga ko sàkk jëmale ci yàlla taallamu l ilma li wajhi llaahi duuna al manafasati wa tabaahi laa taxsilu istimaalati l baraya lakum wala xawsukum al hadaya booy sàkk xam-xam na nga ko sàkk ngir yàlla waaye bul sàkk xam-xam ngir jàngal mbindeefi bul sàkk xam-xam ngir làq addi ñoom bul wax tamit ngir bëgguñu ne kii daa mën a waxtaan dafa neex kon kat ba léegi loolu doo nga tam ak pay kon jubluwaay bi dëgg-dëgg mooy gannaaw am na nit ku ne am na lu mu gën a jublu am na lu ko gën a ñor yàlla natt na leen ci mbirum adduna lañ leen gën a xamee seeluwuñ seen xol loola moom lu ngeen maîtriser la su ngeen teex da ngeen jox lu leer waaye lii nga xam ñun dañ cee nekk di ay donga daara di ay jàngalekatu alquran buñ ci gisee benn rëq-rëq sañ nañoo taxaw nag jubbanti loolu rek moo nekk jubluwaay bi waaye du critique du sabote du caagi nit jëmm ji wax daf ñoo neexut wala lu mel ni que noonu kon nag mbir maa ngi noonu wax nañ ne ku njëlbeenu kàddu yi mooy ku ciy demati fenn ñu lay yabal di la bindal discours ci yéen ñi nga xam yéen suñu kilifay aada yi discours bañ lay bindal bu ca aayab alxuraan bokkee wala hadis wala bayit na nga ko jàpp di ko jàng ba mu ko rumbux ba bu génnee ko dégg ku nekk sant waaye kenn du la ci xebet gannaaw ñu bari dañ lay seetaan ñii dañ lay xool ngir critiquer ñii di la xool ngir sabote la ni xamul dara ñii tamit di la xool ngir bég ci yow buñ la gisee nga def jumte bu rëy boo xam ne ñàkk xam moo ko waral loolu gàcce la gu rëy rëy kon nag ku ragal gàcce da ngay jiital lépp loo war a jëf jiital ci ak xam ba nag doog koo jëf ku koy def ku nekk rek du ma ne doo juum ndax yàlla rek moo dul juum te juum ba amutoon dee doo am ni ko ñenn ñi waxee waaye nag sa njuumte mën naa sore lool te it boo njuumee yàlla mën na la ko nëbbal ba kenn du ko gis kon nag loolu la leen Toro Ndoye indi loon tey ñu bàyyi ci xel bu baax a baax dinañ dikkaat ak yéen nag incha allah rabbi ci yeneen yoo xam ne dinañ ko waaj bu baax bu soobee yàlla ci yeneen i jataay incha allahu rabbi di leen tuubalal bu baax di leen jéggulu di leen wax ne lépp lu ci jub ñu santee ko suñu borom lu ñu dëng tamit ñu xam ni kenn waxuma tut wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.